assalamu alaykum wa salam wa aduna bi yeb ñu leen di nuyu di leen di sante ku nekk ak sa tour ak sante wa ñun nak tay vidéo bi nak ñun sa ku ñu xol ñu xamni musu ñu def vidéo sax mais vidéo bi dañu ko def tay pour sungulu pour sungulu ñu mu sante sax xawma baccili xawma gatchili parce que gatchila bi mom gatchila wa waxu ci ko de wa sungulu yu ñun nak dañ la bëggoon ndaysan dugal la suñu biir xol ndaysan tegg la fuñu tegge suñu bop ndaysan yow mi ya tax ni setan wir wir ndaysan wa dekk bu sa xalé sa buñuy wo fi nan fuñu jëndal lañu ay tubé jëndal lañu tubé sumbulu ma sa tubé sumbulu ci xalé la ko xamé village may lan moy tubé sumbulu ñu tubé bo sumbulu sol xawma nak la ma commencé di la setan ndaysan bëgg la lool soppi la xawma parce que ñun ay kanko lañu dégg ñu olof ko ñu ko waxé ñun on est fier de être très bien ok duñu nek suñu bop duñu wax ndax ay joola duñu ay joola bo ñu xolé suñu déguisement bi rek war nga xam wa yow nak sumbulu nak mais tay xam nga nit bu la bëggé ba tégg la fu sori mais tay da nga waccé sa bop xawma lan ba zéro zéro lan zéro degré très bien yow da nga bëggoon siw sumbulu ya gëna siw xawma corona ya gëna siw instant bi corona virus waaw nga ne ma ah janguñu kay varais varais xawma virus très bien sumbulu gis nga nit bo bëggé ci da nga tok ci plateau yi xam nga yeen bo leen bëggé ci fa ngeen la la ko may wa il faut ngeen la kaw kaw yi wala ngeen la wa village wa wala ngeen la wa casamance pour ngeen ci pour ngeen tak yow da nga bëgg tak tak nga nak ben clat té ni nga takké tay après da ngay fay do to takati nga ne ma dem nelaw ma xolé sama kanam lu mu froissé nga dama xalat yow sumbulu wax bi foko jëlé ndax yow de un yow kaw kaw ci kaw kaw ngay baran ci kaw kaw nga nek di baran yow bu lu fatte de hotel lay lidé ñun contane nañ ci luñu nekké waaw tay entreprise yu bari bo démé té kaw kaw ñoo fa nek té patron yi sa kaw kaw lañu jëkë jël tégléen sen kaw da melni kaw kaw mo la botu mo lay dundal yow ballegi bobu non tak sa mak sumul bu nga bala ngay wax wax bi nga gëstu won ci ballegi xane ma ballegi kaw kaw la donc mo tak magam mo tak buri yow buri sa mo la gëna nek star parce que mom jëkërum sa star mais buri ken musu ko deg ci wax ñak fay day yow ci ñu ngay dugg sumbulu dugg nga nak ci ñun xare ma da nga dugg ci ñun hmm ya nga ni ci ñun sumbulu yow do to takati yon nak ku dugg ci ñun nak pour toñu da nga lay fay ba nga fay yow xana xamoo ñu ñëk nek Sénégal Dakar duma la wax comme yow jangoo amna ñam te mënuma la ko expliquer mais dama lay wax dama lay wax ay tour lew posé da senghor lan la ay fofu fofu la ay kawa la très bien Émile Badian lan la ay kawa lañu Pierre Atepa Goudia bi lan la je sais qu'elle ne comprend pas ce que tu es en train de dire ba ci ay kilifa diiné yi sax duma leen tuddu sen tour ndaysan sumbul da nga wax ak bu reuy te xamoo fokoy waxe Macky Sall Abdoulaye Wade ay kaw kaw lañu waaw waaw yow dëkk bi yëpp ñukoy yor yëpp ay kaw kaw lañu sëriñ yi yëpp yow da mo tamay la duma tuddu ay tub ñoon ñëpp pourtant ay point lay doon pourtant ñoom de ki wuñu Dakar duñu wa Dakar sumbulu sumbulu yow wax bi dang ko wax ba paré xamoo sax yow sa kenn xamul li nga doon yow sa sutul sa mo gëna ñang yow motax yow yow lo doon yow baaxo yow da nga doon jouer viri viri ñi yaaka ni nga mel nekati yow tay bo amul ci kër sa bu nga sey sey yow di nga tax sey bi di nga tax kër ba nga tax mënul nga tax ay ha tax sey kër gi tay tax comme ñun ay village ay village ñu olof tu sais nous on comprend pas bien yow bu lak sa français ñu lañu wax lak olof comme ñun deggu ñu parce dama né bo lé bo lé même bu ma laké français sax du ko xam dafa né bo lé gisé sa ñuy jaay sa bu ñu yéd yaa ñu jot diñu lak sa olof ba ñun d'accord nañ dañuy liggéey daam suñu doole duñu taxawalu comme yow ñun goor duñu talal seen xaaliss waaw duko jël ni ñu koy jël ni ci mers ñun dañuy liggéey ni waaw yow sumbu yow da nga taxawalu ba am xaar jël ko diko xéssal ci lan la jënd say auto yow ci lan la am sumbu buma taxaw wax ci amul dara demb nelaw ma dara suñu xaaliss yi ñoo lay dundal parce que buñu feeyo xawma grand théâtre xawma lan ñoo do sol yo do nan yo do mel du nga melni TFM la bakal bu len ko yak TFM bu len ko yak waaw ndax sen genre waruñu tok plateau yow sa dañ la wara sa gañu la jang il faut que nga delo wat ñun duñu la xaka yo français wala anglais de ndax ñun jang nañ mais duñu la xaka yo français olof bobu bu tax nga ne ñun deguñu bu kuñu xol ñu xamne ñi ay kawkalu bobu lañu waxe ak yow tay sumbul waaw sumbul ya ñak classe ya ñak sumbul xana xolo sa demb sa photo yi demb la ilaq ilallah ya ñak fayda demb na ma crise sax buma gisee photo bi sumbul man dama suma nekkon yow sumbul fi lay jaar baye
nek yow do artiste luy nane artiste deug deug yeen il faut ngeen dem jangal il faut artiste école artiste ma du def ci sumblu artiste ñun na ma wax la tay artiste bu wara def artiste di gëm bopom bayiko ñu nek ci Sénégal dafa am ci ñeneen ño xamantene ñom tak bo leen gisé rek da ngay xam na ñom dekk ñu Dakar parce que c'est un comportement ñi ngi laal seen bakkan ñi ngi laal seen bop ñi ngi laal seen ki mën na baña nek ci sen éducation mën na nek ñak xam ci ñom ci sen parents yi parce que ñom ay nitu Allah lañuy doon ñu bal ma ci wax bi manam buñu joggé ci dëkk yi buñu ñëwé automatiquement da ngay xam né ñi dëkkuñu Dakar parce que sen comportement parce que civilisation peut-être égout ci ñom ñom naka lañuy dundé lool.